dul tas yaakaaram Cheikh Omarul Fouti radiyallahu anhu. Cheikh yëg nga ni Cheikh Omar nii ñu toogee la daan toogeeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. du benn yoon de 14 fois par jour la Cheikh Omar di toog ak yonent bi 14 fois par jour loolu Cheikh Omar def na ko pendant 14 ans bés bi dina ci toog ak yonent yàlla Muhammad waxtaan ak moom lu mat fukki yoon ak ñeent ba benn bis Cheikh Omar ni Moustapha damaa bëgg nag sama tariqa bopp boo xam ni maa koy moom yonent yàlla Muhammad ni ko mën naa nekk waaye Cheikh damaa joxe licence ci 313 tariqa 313 tariqa yooyu gëstu leen bu la ci benn attanul ma jox la sa tariqa bopp Cheikh Omar nee na ma di ko xuus di xuus 313 yi fu yonent yàlla Muhammad giseewaat ak moom mu ni ko xuus naa nangam mais yooyu du ma seen morom benn attanu ma ci buñ desewaatee mu ni ko yii du ma seen morom benn attanu ma ci ba 313 yi des 7 Cheikh Omar ni Moustapha waay 313 nag ku ko xuus ba mu des 7 lu la mënul 7 yi mënu ko jox ma sama yëfi bopp yonent yàlla Muhammad ni dënn ba mu yàgg mu ni ko Cheikhu tee ngaa essayé tariqa ba mujj bu fekkente ni attanu la nag ma jox la sa yëfi bopp Cheikhu Omar moo nettali ni tariqa boobu mujj bi mu koy xuus moom di ko gëstu dañ ko melal comme dex maam Cheikhu nee na bi ma taxawee ci tefesu dex gi daa mel ni daa am lu ma bëmax ma nuur mais nee na bi ma duggee ci dex gi bay bëgg a xëx damaa sentir ñaari loxo ci samay mbagg ñu may rocc di ma yëkkati nee na bi ma sikkee aj samay bët gis muy Muhammadu Rasulillahi nee na yonent yàlla Muhammad teg ko ci tefes gi mais Cheikhu nee na li ko jaaxal mbagg yi ay toqi ndox ñoo ciy rogalaat mais nee na toq ndox yi ciy rogalaat day dégg toq ndox bu nekk naan astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم Cheikh Omar nee na ma gësam sama bopp toq ndox yi rogalaat ci sama bopp bi di wadd Cheikhu nee na ma dégg toq ndox bu nekk naan allahumma salli ala sayidina muhammadin il-fatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim sayidina muhammadin il-fatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaqa nasir al-haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim maam Cheikh Omar nee na ma dégg baat buy àddu ca digg dex ga Cheikhu ne ma wëlbatiku dégg baat ba naan allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati alyaqutati almutahaqiqati haitati bi markazi alfuhumi walmaani mutahaqiqati haitati bi markazi alfuhumi walmaani والنور الأكوان متكونة العالم صاحب الحق رباني البرق الأسرع بمزيل الأربع ماريات لكل متعرض من البحور والأواني والنور كلامع الذي ملكت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورش الحقائق عين المعارف والأبواب صراطك التام بالأسقام اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى صلاة تعرفنا بها Cheikhu nee na bi ma déggee mu naan allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati alyaqutati almutahaqiqati alhaitati bi markadi alfuhumi walmaani wa nur alakwani almutakawinati ladami sahibi alhaqi rabbani albarqi lassahi bi musuli alarbai maliyati likulli mutaarrid min albuhuri wal awani Cheikh Omar taf ñaari nopp yi ni Muhammad rasulillahi lii lan la Moustapha ni ko haza tariqatu ahmadiya lii mooy tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Cheikhu ni ko lii laa doon wër Moustapha ni ko tey nga ciy jot ndax naa la woon borom mani la Cheikh Omar moomu ni mu miine woon suuf ni la
miine woon kaw bureau yi mu amoon ci suuf yu ni toll la am ca kaw wax naa gars yi ni leen Cheikh Omar daan na war ci fas yor jaasi di jihaad yor jukki alquran di jàng yor kurusam di weer di koy laaj ay masala muy tontu ci borom dege mbere la alhamdulillah Mami Cerno Bachir way Cheikh Omar ci Cerno Cheikh taal mooy borom dege mbere Mam Cheikh Omar nee na ni ma miine goxi suuf ni la miine asama ay borom dege mbere alhamdulillah may way Cheikh Omar alfuutiyu taal mooy borom dege mbere